والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. asalaamaaleykum mbokki internet Nassirou TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ñëwoon fi nga xamante ne nag moom moo di tey si garage Nioro bi di leen dugg ci biir garage bi fas yéene waxtaanee li nga xamante ne moom moo di transport bi waaye tamit li nga xam ne moom moo di njëg li jamono ji nag yu nekk ci li nga xamante ne moom moo di wàccay gàmm clients yi di jógee fu nekk utali fi nga xamante ne moom moo di Kaolack borom jakarta yi naka lañ koy dundee ak clients yi lépp nag tey jii dinañ dugg ci biir garage bi waxtaan ak borom jakarta waaye tamit taalal leen seen micro ñu wax ñu naka leen dundee li nga xamante ne moom moo di embouteillage bi waaye tamit naka lañ dundee li nga xamante ne moom moo di événement bi nga xamante ne moom moo di gàmm nekk weer boo xamante ne bu teroo fii ci diwaanu Kaolack wala àdduna wërngal këpp kenn ku nekk da nga koy màggal di ko sargal ndax dafa nekk weer boo xamante ne moom moo lañuy màggal di sargal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bambaye Seck la. nga nekk ndaw jamono ji di dawal li nga xam ne moom moo di Jakarta naka nga ko dundee en tant que xale. waa gis ne du sax ndax da ngay dégg dawakati borom jakarta yi dañ leen di sikk tout le temps dañ leen di sikk te loolu c'est pas normal ndax suñu réew mi mën naa ne bëriwul bëri métier goo xamante ni foo mën a amee dërëm rek fa ngay dem quoi moo waral ñu ne si welo yi am benn bëgg-bëgg boo xamante ni réew mi toll na foo xam ne ñàkk na xaalis te ñu gis ne mën nañ ko am si welo yi quoi moo tax ñu ne si nii benn waaw. waaye sant yàlla rek wax dëgg métti na nag mais dañu muñ rek. waaw parce que transport bi tali bi nag neexul moom parce que tali Kaolack moom lépp ay pax la mais ñu ngi koy meñcee rek nag ku bëgg dara def dara. jamono ji transport bi nekk loo xam ne xaw nañ koo yokk lu waral loolu. jafe-jafe àdduna rek moo waral loolu transport bi moom noonu la demee parce que gasoil ak essence lépp a yokk Sénégal moom lépp a yokk kon foog transport yi mën a yokk. transport bi yokk clients yi di jooy naka ngeen koy dundee ak clients yi. clients yi naxtaan ak ñoom rek ba yóbbu leen si lu ñu bëgg rek wala ñu yóbbu leen si lu ñu bëgg parce que léeg-léeg moom nga dajee client boo xam ne dalay fay période normal léeg-léeg nga dajee client boo xam ne du la fay période normal mais lépp waxtaan la rek ba juboo ba tax na man su may wax ak client sincèrement dafa am lu ma ciy séddale daal. billaay loolu dama koy def ndax parce que sànq nii léegi rek maa ngi ñëw waa ji 2000 la fayee ko waa ji keneen 1500 man 1000 francs laa ko indee fii garage billaahi léegi nii te ba ma ko joxee maa ngi ko yërëm ndax parce que dama xam liy daw ci dëkk bi amul xaalis ba ma ko joxee dama xam ne dëkk bi maa ngi wax lii suma xel ma ne dëkk bi amul xaalis ndax foo doon demee 2000 instant bii nii yaa ngi fay demee 3000 wala 4000 yaa ngi fay demee 3000 wala 4000 nekk na loo xamante ne cher na nag de ci client yi. waaw cher na moom mais événement moo ko laaj parce que bu dul événement ñun duñ liggéey xaalis. est-ce que tamit doo leen dawal yërmande. ankay ñu ngi dawal yërmande ñun bu dul événement dañuy xoole rek ngay taxaw fii ba sonn lak sa essence jógee dëkk ba ñëw fii nii ngeen di dangi mënoo am dara. kon événement doon na loo xamante ne da ngeen ci wut xaalis. événement kese nga mun a amee li ngay foraatu ne yóbbul njaboot gi événement kese nga si mun a occasionné wu. dëkk bi xat ndax yéen a ngi fàttaliku dal nànk daw nànk. waaw ci la bokk loolu moom saa yoo xëy sa kër da nga koy ñaan yàlla parce que njaboot ñu ndaw nga fa bàyyi da ngay ñaan yàlla boo fi ñëwee jàmm ak salaam ba nga ñibbi moom bu nekkee sa bopp bi rek ndax nga ngay def. paasu Jakarta fi mu nekk nii ci ñaata la toll. paasu Jakarta que 1000 francs 1500 moom 1000 francs 1500 bu dul gàmmu dañu am 1000 francs dañu am téeméer 300 200. xaalis boo gis ñu yàq rek jàppal ne dafa yomb borom quoi mais xaalis boo ko nee di dang-dangi tali bi embouteillage bi ak pax yu bëri yi nii du n'importe fu la neex nga koy dugal. en tant que jeune lan ngay conseiller sa moromu ndaw ñi. waaw ñu góorgóorlu rek laaj bi moom góorgóorlu rek di liggéey waaw man mii di wax ak yow mécanicien damay liggéey oto damay defar Jakarta waaw en plus tamit damay taxi oto boo ma jox dama koy liggéey su ma neexee waaw loolu yëpp kii la travail la quoi moo tax te dañoo bëgg suñu avenir quoi moo waral loolu noonu. jàppalante si gàmmu gi rek ñu teewee ko ay déwén yokkute ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. mbokki internet Nassirou TV tey nag ñi ngi nekkoon fi nga xamante ne moom moo di garage Nioro seet si ñi nga xamante ne ñu la ci dawalkatu Jakarta yi ak li nga xamante ne moom moo di ci la ñuy yëngu mu mel ni nag jamono ji nga xamante ne ñu ngi ci gàmmu wàccee gàmmu gi dëkk bi xumb lool gan yi di jógee fu nekk di wàcc fii ci garage bi à chaque fois rek ñoom ñi lee di dawal Jakarta nekk boromi jom waaye tamit nekk ay góorgóorlu ñoo leen di jël yëpp leen ci seen moto yóbbu leen njëg li nekk nag loo xamante ne ci jamonooy événement bi ñu toll
toll dafay cher lool clients yi di ci buuxante ak ñoom ñuy xool rek naka la ñuy def ba naxante ba yóbbu client bi à chaque fois rek ni lay doon comme ni leen koy waxee saa su nekk ci Nassirou TV ñëwoon ci garage Nioro bu Kaolack fas yéene waxtaane rek li nga xamante ne moom moo di Jakarta ak transport ak li nga xamante ne moom moo di événement bi defe naa ni tey liñ leen andil neex la leen jërëjëf ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen reportage. وإيماني أضاء